xam ngeen ko moo ne ci kër gi yor làmb ji donc moom nag moom mooy suñu Bécaye Mbaye moom mooy l'animateur vedette du kër gi papa maa ngi lay nuyu. mais maa ngi lay fay Diagne. à quelques heures de Ama Baldé Franc ngay def plateau nii te ku na xam ne ni suba aussi yaay def plateau bi donc ba mu doon defal observation làmb suba yi ñu bëri jox nañu favori Franc yow ni nga amee expérience ci làmb yàgg ci làmb est-ce que loolu nga gis ci làmb ji. non man gisuma loolu. waaw tey man pour man Ama Baldé mooy favori. ah bon. parce que moo def plus de combat en plus moo nekk mbër moo xam ne. li mu defagum ci làmb Franc defagu ko mbër yi mu bëreel Franc bëreegul ak ñoom. donte Franc nag tey mu ngi ci 13 combats 13 victoires daanoogul. mais daal xam naa ne xaw ma lan mooy xew suba mais li wóor te wóor mooy boo bëggee dégg-dëgg Ama Baldé mooy favori favori nag c'est pas parce que yaay daan dafa nekk favori sur le papier. waaw mais sur le terrain attendons de voir demee yàggul. waaw Baye njëgandooy nee na dara yàggul. waaw te comme xaar nañ ko bu suba rek moo ci des nañu ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ñu tal ko te fekke ko. waaw ñoom ñaar bu ñu fa dajee rek ñu xool xam fan la dëgg gi féete bu ko defee ñu xam ne lii la yàlla dogal que le meilleur gagne. lu tax les experts de la lutte yu mel ni yéen ñu si bëri ni Ama Baldé poids bi mu indi baaxul te Franc dañ ko gis mu gën a am poids Ama mel ni lu wàññeeku est-ce que loolu atu la ci Ama Baldé. non Ama kay poids bi mu andi baax na. mais daanul toll nii de. non c'est parce que mooy wane ne dafa liggéey. xam nga affaire bi muscle la. donc boo liggéeyee rek graisse gi deñ da ngay wane ne donc xam nga am volume. ak am doole du benn te doole téye la. ku la gën a am téye moo la ëpp doole nit di nga ko ëpp sax ëpp ko yaram ëpp ko lépp mais mu gën la am téye mooy am favori sax. poignet quoi. Ama Baldé daal boo bëggee dégg-dëgg. suba xaw ma luy xew. mais il s'est bien préparé entraîné na. parce que Ama Baldé bii moo gën Ama Baldé bi ma gisoon contre Tapha Tine. waaw moo gën bi ma gis bu yàggul. contre Modou Lo contre Gris Bordeaux contre aussi Modou Lo. waaw donc il s'est bien préparé suba nag liy xew yàlla rek moo ko xam mais Franc daal laa gis ne jël na volume. man gis naa ne jël na volume te peut-être li tax ma jàpp ne jël na volume parce que yokk na li nga xamante ne nii mooy poids bi. donc loolu aussi man jàpp naa ne ci biir combat bi bu combat bi yàggee mën na doon handicap ci moom. mais aussi bu fekkee ne loolu entraîné na ko am na souplesse bi mu war a am. xëj na aussi loolu mën na ko bañ a gêner mais suba. boo bëggee dégg-dëgg Diagne. waaw dañuy jëm ci événement. waaw waxatuma sax en dehors de combat bi. waaw mais dañuy jëm ci fête. waaw pour le monde sportif. parce que xam nga suba président. Mamadou Diagne Ndiaye. dina teew pour la première fois ci arène bi. dina ànd ak plus de 20 ambassadeurs. ah bon. ak délégation boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Diagne Ndiaye moo jiite CONOS. CONOS waaw. mooy comité national olympique et sportif sénégalais. maanaam c'est le mooy fédération yi. waaw. fédération yi nekk Sénégal yëpp. sport yëpp waaw. moom moo leen jiite. kon kooku bu fekkee ne kilifa gu toll noonu ci wàllu làmb mu war a ñëw ànd ak kilifa yi mu war a àndal. déjà kon suba fête la pour le monde sportif. macha allah moo tax Alburax daal xam naa ne. mention spéciale di leen ñaanal rek yàlla dolli seen jàmm. gën leen kattanal te lafal leen cat. macha allah ba ñu àgg ci ak jàmm suba. ñu def fête bi. bu ko defee làmb gañe ci sportu Sénégal gañe ci ku daan tamit ñu xam ne yaa war a daan ku daanu ñu xam ne tamit waroo daan parce que làmb daan ak daanu rek moo ci am parce que combat bu ne am na fi te lépp dafay jeex rek ci njëkk ak teraanga en tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax di rafetlu nag seen liggéey Diagne yow kenn du yow kenn du yow yow it liggéey bi ngay def ci macha allah Diagne magnifique macha allah yow kenn du yow tu es magnifique macha allah kontaan nañu papa mais Père Mansour yow moom dem nañ ba damay wax sax que ni gars yi dañoo waroon def révélation wala meilleur chroniqueur ci làmb bu ñu doon joxe yow da nga mérité ñu jox la ko devant tous les Sénégalais donc maa ngi lay nuyu yaa ngi ci Alburax TV suba la combat ju mag yow nga xam ni mantoon nga ci làmb suba mbëri lan la ñuy yëg heure bii nii Ama ak Franc ñi ngi seen kër lan la ñuy yëg ak concentration ànd ak réflexe ak teey waaw ak wàcce douleur yi wàcce lépp toog ak juróomi nit yu am xam-xam jarul mbooloo juróomi nit yu am xam-xam waaw ci làmb te li ñuy wax duñ ko yërëm ñu toog ak yow bu jaree fanaan sax ngeen bokk fanaan ci génn kër dafa naa raay barke dem bi ba Balla Gaye di bëre
Tapha Tine. ñun ñu ngi woon fii ci kaw. mais dafa jël ay champion yu jóge France la àndal ñoo ko entraîné ba mu jeex. mais ñoom ci suuf lañ nekkoon. fi lañ fanaan. concentré loolu dafa am solo ay borom xam-xam nga toog ak ñoom yu sell. yoo xam ne xam-xam bu sell la ñu wax ak yow. di la xamal xam nga lamb. fi mu nekk nii lamb ci dàq. waaw combat bu tolloo fii ñi nga àndal dañu lay wax li nga xam ne si mooy point fort waa ji nga nangul waa ji point fort am kon nangul point fort am respecté woo ko. te koo respecté wul mënoo ko daan. koo respecté wul. mënoo ko daan ki nga respecté nag mooy ki nga nangu ay point fort am. waaw dama toog ak Pape Diop Boston muy bëreeg Mbaye Guèye. yaa ngi am lu rëy. ñëwal. dama toog ak Pape Diop bëreeg Mbaye Guèye. ñu dem ba ñu ni suba la combat bi. ma dugg biir néegam fekk mu toog fa teg photo Mbaye Guèye bu rëy ci armoire bi tëdd ci lal bi dese maay demee jàkkaarloog photo bi. Mbaye Guèye ngi ngemb boo xam ne cuub la bu cer ak soow sox benn béjjël mel ni koy daw ci diggu stade bi. man ko mais grand lan nga jublu ci lii mu ni ma damay xool photo bi di xam ni Mbaye Guèye la jàkkaarlool. di nangu ay foram ak dooleem ak xam-xamam ak succès am moom laay nangu ni moo tax ma koy seetaan. di xool photo bi nii bu ma xoolee photo bi ba doyal ci. bu ëllëgee bu ma jàkkaarloog Mbaye Guèye du rëy ci man. nit ki da koy nangul foram. waaw Mike Tyson boxeur la yaa ngi boxe ak Mike Tyson da ngay d'accord jàng ay photo Mike Tyson. ban loxo lay njëkk a déparé. ban loxo lay mujjee déparé. ban pied lay jiital bu la gëddëm wala déplacé am. ban moment lay doon nga jàng loolu ba mu jeex ba bu ëllëgee boo jàkkaarloog moom. saa yu déclenché wala bii ba kat déclenché. soo xoolee tàng ba xam ni kii lay nar lii lay nar bu boobaa di nga mën a bëreeg moom. mais boobu bu ma nanguwul say fort du ma mën a bëreeg yow parce que pourquoi mooy mën nga maa juumloo ci biir bëreeg yow may bëreeg. moo tax man la suba tey jii ci guddi. concentration ci ñaari mbër yëpp. ci ñaari mbër kenn ku ci nekk. jaru ngay toog ak mbooloo. toogal ak ñeenti nit yu sell xalaat xam lamb waaw ngeen bokk fanaan. di waxtaan ci lambi suba ji ci ku sell ak xam-xam ba bis bi jot bu loo xëyee suba nag réveillé ngay def da ngay sant sa deret ni muy commencé jóg. sa xel xam-xam di sa yóor gi commencé jóg ngay sentir diw laay bëri heure baa ngi bëgg a jot. soo demee ba ñu ne acca leen départ la ñu takk ngemb yi wuti làmb ja jàppal ni làmb ja jeex na ndax li nga préparé ci combat bi ak fan yi ak coow li ngay dégg ak concentration bi ak stress bi. bari woon na léegi nag yaa ngi jëm ca làmb ja jeex na contrat bi jeex na léegi heure bi jot. waaw boo accès ba ci diggu làmb ja nag sotti koy saafara ba saafara yee jeex. arbitre ni far arbitre di taxaw ni la ndax pare nga kii pare na sa contrat jeex na. jeex na Ama Pikine lay bëreel ak Géejawaay ñu bëri ne dañ suba warul daanu. ndax Balla koy ngemb ak Eumeu Sène loolu poids lay doon ci moom wala. déedéet confiance la ak xel mu dal. waaw ndax wéetuloo ba pare àdduna ànd ak yow. nga war a ñëw nag tey indi nag xam-xamu ñëpp teg seet ya ca sell. waaw ak yi war a nekk nga utiliser ko ci biir combat ba. suba làmb ji du làmb njàmbaar bax làmb teey la. ak calme xool. suba lambi ji lambi lool la. waaw lambi calme la tey xool ki ngay bëreel. bu arbitre bi ne far nga xool ko. xool ko déglu ko ànd ak moom déplacé. bu jógee nga xool ko fi muy jóg fan la. utiliser ci erreur am daan ko ci. mais du përëx. waaw yaa ngi wax lamb de. du soo ma dóoree ma fayu. waaw. soo ma defee li ma fayu. xel la àndal daal bëri xel lambi xel la. suba waaw kontaan nañu yéenay lamb mais mbër mbar champion. suba Ouza xam naa ko ñoo bokk koñ maa ngi moom Kër Massar ndaanaan bu mag bi. suba lamb ji noo ko gisee en tant que mbër. waaw loo yëg macha allah combat bu rëy la. waaw parce que Ama Baldé Franc mu wax di yàlla combat jànk la ñaari jàmbar yi fax tëdd. ñaari ndaanaan di si gërëm la ko alburax. waaw di leen gërëm di leen sant bi ñëwee ci lamb wàññi ma dañuy yokk. dëgg la de toujours ay combat événement rek la ñuy tëgg. dëgg yàlla ñoo leen gërëm muy Aziz ak Baye Ndiaye. yàlla na yàlla defal jàmm. combat bi nag combat bu neex la ñaari jàmbar yi fax tëdd ñaari xale combat jànk. ku gën a nekk ci forme. waaw ñoom ñëpp ñu ngi ci état. parce que Ama soo ko gisee nii état bii mu yore moom wax dëgg yàlla gën na ko yore parce que bii état bi may gis moom mooy bi ñu bëri Malick Niang ak bi ñu bëri Amina parce que bi ñu bëri Gris dafa indi masse. dafa indi masse Modou Lo dafa indi masse. waaw bi ñu bëri lu mu tudd sax Papa Sow dafa indi masse. mais koo gis mu wàññi poids moo gën am na lu muy sóore waaw kooku gën a jafe daan. waaw soo xoolee këram ni mu jeexee ni mu ñeree. waaw nga xam ne kii dina ay am na lu muy waay bëgg na combat bi. xanaa kon moom Franc nag bii nga gis masse bii nga gis. noonu la ko atténé parce que entraînement bi yëpp explosif la ak vitesse. ba pare il est compétitif parce que dafa am compétition ba pare ndaanaan la ba pare fi mu toll nii ci làmb pour moom gaynde si taxoon mu attaqué ko. mais Modou Lo nee na Modou Lo nee na Franc moo gën a danger man ci Ama Baldé.
waaw Mourou waaw mun lépp waaw parce que xam nga bokkuñu Mourou moom ak Franc Franc moo gën nekk xale mais Mourou jaar-jaaram ak jaar-jaaru Franc bokkul mais Franc champion moom lépp ko nangul bu confirmé li Reug tey si simple moom noonu la tey simple mais nag mbër mi nga xam te ne musul dégg mu ñël day yaakaar ne ku taxaw ci këram moo la mën jeex na waaye adversaire tali ñoom ñaar atu lamb ji Père Ray ak Père Mansour yéenay les meilleurs na ko réew mi nangu yéen a mën